jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar waaye di jiital ci nuyoo bi xalifa général Serigne Mountakha Bachirou di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér noonu la ñuy ñaanale suñu buntu ci Serigne Saliou muy Serigne Cheikh Mbacke Saliou ñu ngi leen di ziar bu baax a baax te nag su ngeen ñu gisee ñu ngi amal tey bisub Serigne Mame Mor Touré nekk fii ci buntu këram muy ñaanal ñi nga xam ne ñoo di Cheikh Serigne Touba ak mbokkam yi nga xam ne nii suñu borom jël na leen tey nag mu leen di defal édition 2022 fas yéenee dugg waxtaan ak mbokk yi waxtaan ak xarit yi ci sëñ Mame Mor Touré ma ànd ceeg sama cadre As Bamba si la cadre gi yéen ci am soxna Aïcha Fall kon xam naa As danga may topp rek ñu daal di dugg ci kër gi. comme niñ ko waxee woon rek ñu dugg ci kër gi fekk fi mbokk yi ak xarit yi ak am jàmm yi ñu fekk benn sëriñ bu toog nii ñu fas yéene laaj turam ak santam ak moom nan la gisee bés bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fayam nuyoo te di la ziar. Cheikh Ndam Touré Sayfu Barikalla. borom Tuubaa jërëjëf macha allah. waaw bés bi de li ko sabab mooy ni ko ñëpp xamee ci annonce bi rek te moo di delloo njukkal mboolem Cheikh bu toppoon Cheikh Amadou Bamba Khadimul Moustapha muy sant yàlla julli ci yonent bi di sant Serigne Touba nag waaye nag di delloo njukkal Cheikh yi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne bi liggéeyam bi. ndax ku baax ki Seexul Xadim yoonam bi bu doon jëmm la mbubb yi ko taaral mooy seex yi ko toppoon léegi seex yooyu nag liggéey bu rëy bi ñu liggéeyal seen borom liggéeyal ko lislaam liggéeyal ko Serigne Touba ci yoonu murit sëñ Mame Mor nag daal di leen di rendre hommage delloo leen njukkal fàttaliku leen ñaanal leen loolu nag mooy sababu bis bi. waaye nag day bis bu yell boo xamante ni si nii bis la bu jaatu ndax moom mii di ko def di Serigne Mame Mor Touré borom Touba jërëjëf. day kenn ci njabootu Cheikh Aliou Touré Barikalla sëñ Aliou Touré moo jur sëñ Daam Abdourahmane sëñ Daam jur sëñ Abdou Samad sëñ Abdou Samad jur Serigne Mame Mor Touré borom Touba jërëjëf te maamam bokkoon ci ñi njëkk a jébbalu ci Serigne Touba ci Mbacke Kajoor nga xam ne loolu mooy ñi njëkk a jébbalu ñoom la ñu wax as-saabixuunal awwaluuna yi maanaam mooy ñeent fukki taalibe yi sëñ Touba njëkk a am ci Mbacke Kajoor. maamam Cheikh Aliou Touré Barikalla ci la bokk léegi nag sëriñ bi yoon wi dafa bëri ay étape Mbacke Kajoor Mbacke Bawol Darou Salaam Touba Thièyène Jolof tukki bi Gànnaar ba ñëwaat Thièyène Jolof ñëwaat Njaareem nag ba kon loolu lépp ay étape la waaye ñi jébbalu woon avant muy dem ci géej gi ñooñu la ñuy tuddee mooy góor yàlla yi njëkk jaayante ak Serigne Touba kon mën na ni ñoom ñooy waaye waa Badar yi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy sababu bés bi. waaw sama digganteeg moom nag. day sama mag ñoo bokk bàyyi waaye man ab taalibeem rek laa ndax moom xam naa ni moo ma gën fuuf wax dëgg fa yàlla ndax li muy defal Serigne Touba mënu ma koo defal Serigne Touba kon moo waral ma topp ci gannaawam di ko ànd ak moom rek suñu diggante nag du lenn lu dul ñaari taalibe yu ànd ci Serigne Touba fas yéene am ngërëmul Serigne Touba comme ni ko Cheikh Aliou Touré Barikalla amee ci Serigne Touba moom nag jëmm la joo xam ni jëmm ju yàlla baaxal la ndax. dafa bëri ay njëriñ yoo xam ne sëñ Mame Mor làmboon na ko ci zahir làmboon na ko ci baatin waaye it dafa nekk jëmm ju ubbeeku joo xam ne dafa am fa muy yóbbu liggéeyu Serigne Touba bi. bari na tey ñoo xam ne am nañ ndimbalul nekk ay murit wala ay jullit ñi ngi jaar ci Serigne Mame Mor ba mu dugal leen ci kon loolu ab liggéey la boo xam ni li sallallahu alayhi wa sallam ni woon ballixoo anni walaw aaya sama. yónnent bi ma yàlla yónni jottalil fexeel ba na jullit bu nekk fexe ba jottalil ma ko donte day jël benn aaya alxuraan tas ko nit ñi jëriñoo ko na ko def sëñ Mame Mor nag ginnaaw bi sëñ Touba ñëw woote yoonu murid sëñ Mame Mor it dafa ñëw jël yoon woo moom it tasaare ko comme ni ko mag ñi doon tasaaree ba yàgg mu ni mag ñi àndoon ak Serigne Touba day seen diggante yi ni mu rafete woon day war nañ leen a delloo njukkal kon bu ko defee ci kanam tuuti incha allah mboolem mag mu toppoon sëñ Touba ab sëtam di nga ko gis ci ëtt bi te yaakaar naa jëf la joo xam ne bés bi sax li ci njëkk am importance mooy bésub nangukaayu ñaan la ndax dañoo wax ne waxinda dikro saalihin da tandilu rahma saa yoon de waxtaane nit ñu baax ñi rek suñ borom day wàcc ak i yërmandeem tayit man araqa waliyan fakka annama ahyaahu képp ko taarixal ab wali yu mel nga ni ko indiwaat jamono maanaam ku taxaw def ci moom ab taxaw seetlu wala nga fàttali ko mel nga ni ko indiwaat mu toog nit ñi di ko gis kon loolu defe naa loolu lépp ay njariñ la kon daal bés bi yaakaar naa lii ndorte li la waaye bés baa ngi ci kanam
gannaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba pare lu ci waay bëggoon a xam rek ci kàttanu Serigne Touba da nga ko xam sëñ Mamor moom macha allah jërë ngeen jëf. waaw sëñ Mor de li nu boole mooy sëriñ bi ak xasida yi ak lu baax yàlla dogal ñu yàgg lool ndax def naa 98 ba léegi du ñaari fan muy ku baax di suñu sëriñ yërëm nu jàppale ñu bu baax ci liggéey bi ñuy def muy xasida sëriñ Touba yi dinañ ci conseil di nu wax lu baax ñu jàpp ko nag ngir jëmmam ak aw meloom ak ay jikkoom yoo xam ne jikko yu rafet la kon daal liñ la mën a wax daal mooy Serigne Mor tànneef la li ñuy wax ni dama ne junee boo ko toppee ba ci biir day nuru ak am xel mu gàtt day ndawalu guddi daal kenn ku ne la nga daj da ngay jàpp ni yow rek yaa ko daj moom Serigne Mor noonu la mel ci biir mbindeef yi kon daal li lay wax mooy ku baax la jëmm ju baax la ku neex a jàpp la ñu ngi koy ñaanal daal yàlla na ko Serigne Touba kartanal la maamam ji séddale kenn bañ ko ci appelé kàddu yi nag dañoo xaw a bett ba nen ko bëggee woon sax ma ne woonu ko noonu waaye nag ñu ngi koy ñaanal bu baax jërë ngeen jëf. waaw sëñ Mor de maanaam nit ku baax la lool maanaam comme ni ko sëñ Modou waxee rek. xës yi mooy ba ndax it jëmmi sëñ Modou mi moo tax ñu minante muy ko baax lool jàpp sëriñ di ko woyof ndax it ñun moom daanaka ci xës yi lañ ko miinoon ba suñu borom fas ñu nekk ay xarit ay wëllëre lépp jaaree si jëmmi sëñ Modou Touré mi muy ko baax lool tamit di ko neexantal waaye di ko bëgg sëriñ bi te it loolu rek la ñuy ànd ak nit waaw sëriñ bi rek la ñuy ànd ak nit te it loolu lépp ci moom. tey jox na ñëpp cër jox ñëpp wàccuwaay waaw loolu jikko yi daal lañ xam ci moom moo tax ñu fas yéene teew ci bis bi waaw fas yéene ko ànd ak moom ci bis bi waaw soxna Dieng ñu ngi jaajëf bu baax a baax. moom de nit ku baax la rek comme ni ko gars yi baax yëpp waxee ndax mën naa ni bu ñu xamanteeg léegi tey la ñuy doog a tegante bët boobaak léegi mu di ñu nemmeeku. te kóllëre gi ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Lamine Mangane ci la ko suñu borom jaarale waaye mu doon nit ku bëgg xasida lool di ñu nemmeeku te dara waralul mu di ko def lu dul yàlla ak jëmmi Serigne Touba kon ñu ngi ko ci sant bu baax te di ñaan suñu borom bis bi muy taxawal te di ko defal seexi Serigne bi yàlla na ci dajeeg barke borom Touba xasida yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu seen waa site bi nu mu tudd. fondation FADSS ànd jëfal Serigne Saliou loolu lu am solo la yàlla yokk ko ca boole ko ci télévision yu mag yi barki Seexul Xadim ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di wax ne sëñ Mor moom li ñu xam ci moom mooy baax bokk ci bu baax bëgg sëñ Touba ak doyloo sëñ Touba benn koy xam ci sëriñ bi rek lañ ko xamee ak xasida yi muy ko bëgg sëñ Touba waaye ku bëgg xasida yi géew bi nga xam ne jànkatu xasida yaa ngi koy géew di yëkkati xasida yi noonu la ko daan defee di ko ànd ak ñoom ñu ràññee ko woon ko ci àndam ak digganteem ak Serigne Khadim Kebe mooy lu yàgg ak ñoom Serigne Mor mi ni mu ko waxee léegi ñoo xam ne yàgg na lool boobaak léegi it ci loolu rek lañ ko xam bëgg sëñ Tuubaa bëgg xasida yi daanaka lu muy xewle ak lu mu mën di doon xasida yi la ciy jiital daanaka fréquentation mit jànkatu xasida yi rek nga ciy gis ñoom ñëpp gis nga leen ñu ngi nii Dakar lañ jóge léegi Baye Mbaye mii doon wax léegi mi ngi jóge ba Thiès te ñoom ñëpp digganteem ak sëñ Mor rek moo leen findi waaye sëñ Mor nag nit ku baax la bokk nag ci njabootu Serigne Aliou Touré barikalla Mbacke nga xam ne maamam Serigne Aliou Touré moo ne woon barikalla Mbacke mag ñu doyal nañ joxol ndaw ñi kon yaakaar naa ne ndaw ñi tey jii bu nu amee dara ci Serigne bi war nañ koo sant maamam ndax moo ne woon mag ñu doyal nañ Mbacke joxol ndaw ñi kon tey ndaw ñi lu nu am ci Serigne bi rek sant nañ ko maamam ju tedd ci Serigne Aliou Touré macha allah moom itam foofee rek la tegu tànkam muy bëgg lu baax bis bi nag mu jël bis bi ni da koo jagleel mboolem Cheikh Serigne Touba yi nga xam ne ñoo liggéeyal Serigne Touba bis bu rëy la bis la boo xam ne yaakaar naa ne waa Touba gépp tey jii ñoo ko waroon a ànd ak moom ndax Cheikh Serigne Touba yëpp mën naa ne Touba Serigne Touba li mu seexal bari na lool te fu ci nekk foo ci dem da ngay jàpp ni ñii rek la Serigne bi defal kon yaakaar naa ne bu tànnee bis ni Cheikh Serigne Touba yi la koy defal
woo jànkatu xasida yi ak jànkatu alxuraan yi ànd koog ñoom loolu yàlla kon ñoo ngi koy ñaanal ci bis bi suñu borom defal ko ci tawféex te defal ko ci ak yëkkati ko sëñ Mor daal nit ku baax la nit ku bëgg lu baax la lu baax rek lay def lu baax rek ci lañ ko xam yàlla na ko suñu borom kattanal balim ci yéen lépp def ko ni mu ko bëggee barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf jërëjëf yéen tam sant nañ leen bu baax a baax ci taxawaay bi jërë ngeen jëf. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أمته وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd fa sunu borom tabaraka wa taala tamay assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di nuyu mboolem mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci bis bi di leen ziyaare bu baax waaye di leen ndokkeel di ci ndokkeel Serigne Mor mi nga xam ne moo am xalaatu bis bi te taxawal ko ngir pas-pasam waaye bis bi mën nañ ne ñoo ngi kii mën nañ cee siyaar ñëpp mën nañ leen di siyaar ndax bisum ñëpp a mën nañ ne tey bis bi mooy bis bi nga xam ne moo dàmbe yoonu murit bu màggaloog Touba jàllee muy bis bi nga xam ne Serigne bi moo ko santaane woon boppam ne bu dikkee te nañ ko ci sant la yàlla bu boobu xasee jàll mën nañ ñee jël bis bi roof ko ca gannaawam ndax mboolem koo fi dégg ci yoonu murit ñu àndoon ak Serigne bi ca saatal xonsura mboolem ñoom ñëpp ñoom la Serigne Mor dajale di leen màggalal ci bis bii di leen ñaanal ndaxte mënoon naa woote lu ne nag ndax it jamono egg na ci ab xameem egg na ca génération bi laaj na ko waaye mu bàyyi loolu lépp woon lépp gannaaw ngir am lu muy bëgg mbir nag wala fi dañuy wax ne boo amee loo bëgg te mënoo koo ñàkk fa nga yaakaar rek ngay dem te mboolem lu waaye di wut ci àdduna ak àllaaxira sëñ bi def na ko teg na ko ci loxol mag ñooñu noonu mu àndaloon kon bu fekkee moom dafa jug di sëtub Cheikh Aliou Touré moom nga xam ne moo waxoon sëriñ bi ne ko barikàlla Mbàkke joxal ndaw ñi mag ñi regg nañ bu demee ba am koo xamante ne maanaam ku bàyyi ko la ci moom ci wàllug deret ñu koy tudd sëriñ Aliou Touré toll fii mu toll ay atam bëreegut mu jug dëgmal liggéey mag ñooñu di xeeñt loola di woote bis bii nga xamante ni mooy bis bii nga xam ne daf koy woote te tuddee ko bisub mag ñi àndoon ak Serigne Touba mu di leen ci sant fas yéene leen tee ñaanal jortu naa ne da doon diir waaye nag jam na ta bis ni ki tey ndaxte bis boobu bis féete ko kaw bis gënu ko màgg ndax koo fi mës a dégg ñuy wax ci moom ak wilaaya wala ñuy wax ci moom daraja wala ñuy wax ci moom lu ko sëñ bi defal wala ñuy wax ab cër ci yàlla tey sëñ Mor wooteel na ko bis dégg naa léegi muy wax ne am na koo xam ne nee na ko boo jugee ci bis bi koo dajeel mën na laa wax ne la defal nga sama maam loo xam ne defaluma ko sa maam loolu wér na wala bu ko defalul maamam itam defal na ko ab sëriñam ndax yoonu murid dañoo séddali ko ci buntu kër sëñ Tuubaa yi mboolem buntu kër sëñ Tuubaa yi nag mu wëlbati ko ne moom day ni màggalal loolu moom bis bu ñu am yaakaar la bu ne woon damay woote bis rek ak cant laay woote waxu ko cant kenn ne na bis rek laay woote ku ko dégg di nga ko wuyu si ngir turam bii nga xam ne moom lay daakante la boppam borom Tuubaa jërëjëf loolu muy ab secret di sew muy loo xam dafa doy sëkk kon bu ci jógee nag di woote bis bii nii jort naa ne buntu kër sëñ Tuubaa yi murid yi taalibe yi yëpp ko ameel njukkal ci moom muy ñii message bii mu lancé nag te lancé ko mbooleem ndaw ñi yàlla na ko ñëpp dégg ndax jortu naa ne luy jariñ rek la ci jublu yàlla bu ko dara dog fa mu bëgg bis bi egg fa yàlla na fa egg tey rafet nañ njort ne bis bi bëri ko ci kaw mbartal la doon ndax kenn ci mag ñooñu rek amu ci kenn ko woon yitte mas na laa jaaxal kon ñoom ñëpp yaakaar naa bu ñu bokkee jéen yitte muy seen yitte rafet naa njorte alhamdulilahi rabbil alamin lay doon kon sëñ Mor doxalal yoon waa ngoog yàlla na la sa borom sàmm te musal la ci nga xam ne day gàllankoor ab jullit ba du egg fa mu jëm teraange àdduna ak teraange àllax yàlla na ko sa borom teg ci sab loxo ci barkeeb mag ñu baax ñii nii xëy na kàddu gi dañoo bett ba tax liñ ci bëggoon wax mënuñ ko ci wax waaye daal bis bi daal sedd na suñu xol te rafet nañ jort ne képp koo xam ne dégg nga message bi ni ñu ko déggee bis bi moom dina sedd sa xol doonul bis boo xam ne nag jortu naa ne li ma jortu te jàpp ko bu ko ñëpp jàppee doonul bis boo xam ne dañ koy wootee kenn ku nekk ñu lay jox ab carte invitation waaw ndax kenn ku ci nekk rek sëb sëriñ la ñu màggal wala sa maam kon boo ko déggee war nga xam ne bis baa ngoog saa boo gisee tey sëñ Mor woote ñu def appel ne màggal gaa ngoog naa leen kenn wër la ci jiitu ndax Cheikh Serigne Touba yi ñi Serigne Touba defar ba noppi ci ñoom ñi defaree ñoom la sëñ Mor féete foofu la sëñ Mor féete di fere fas yéene di taxawu seen gannaaw di leen ñaanal kon nag lii moom jullit yëpp a ko bokk
rawatina mbokki taalibe yi ñoo ngi ñaan ñu fekke ko at yu bari te rafet aw fekkin te luñ ci def ren bu déwénee loola di asakaam yàlla mën na ko yàlla def ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.